Assalamualaikum, man la Marie Diop ma ñëwoon tey jii pour indil leen tey sipax laa leen indil macaroni soosu macaroni bu am sipax macaroni au crevette togg la boo xam ne doomu ndaar yépp ko xam togg bu gaaw la bu neex la te yàggul dara te nag loo am ci sipax rek boo ko booleeg macaroni mu sax loolu moom kenn xamul dan la loo am bu doon sipax yu sew sam yu 1000 francs yi yu 500 yi loo ko booleen mu saf ci macaroni bi macha allah moom lu ñu bëggoon tey jii ñu toggal leen ko togg bu gaaw bu rapide yekk ko mu neex macha allah ñu commencé ko kon ci bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim ñu daal di rôti rôti bi am na poivron vert jaune rouge am na laaj am na laurier am na soble loolu laa koy rôti macaroni au crevette sauce tomate lay doon ma daal di ci def togg bu gaaw la ma daal di ci def tamate doom tamate cerise bi wala tamate doom boo am rek nga def ko ci rosi ko def ko ci rosi bi waa léegi nag damay dëbb li nokkas laaj la oignon kii bu oignon vert ak tuuti persil chinois bariwul nag tuuti xob rek ak laaj ak benn maji moom laay nokkas def ko si def ko ci kii bi ci sauce bi sauce bi dina am tomate tomate baa ngi nii kii bële poivron vert jaune rouge boobu pour décoration rek la carotte bi dañ ko ciy sànni bu ko defee mu am tuuti légume dina neexalee loolu rek la bu la neexee nga bañ def carotte bu la neexee nga def pomme de terre yaay seet lu la neex rek togg bu gaaw la bu neex facile léegi macaroni bi laay baxal baxal bi nag da nga koy dugal tuuti rek génnee ko ba sama ndox laa teg def naa ci xorom damay def du fi ñoree ci soof bale lay ñoree macaroni bi dama koy baxal tuuti mu xaw ñor ñor bu ndaw bu ko defee ma yeggali ko ci soos bi waaw léegi ñu def tamate bi bu gaaw la macha allah léegi mu pare insha allah ak tamate bi ndox tuuti waaw léegi ma def si carotte bi yëpp da nga koy def rek pour mu gaaw a ñor gaaw a ñor carotte bi du la tardeel sa après ñu bu ndaw rek nga ciy def def carotte bi waaw léegi macaroni bi nañ mu ñor baax na ah léegi nag maa ngi seppi macaroni bi parce que waru si ñor xomm dañ koy togg ba mu des tuuti ñor rek si soos bee lañ koy yeggalee mu ñor léegi soo ko defee nii da nga koy segg neqali ko si rëbine bi ba mu set ba kom bi wàcc après nga def si tuuti dëwlin bis ci tuuti dëwlin nga teg ko nee ba nga koy soos si kii bi si cin bi waaw léegi nag ma def crevette bi kii set épice la kii kaani kaani yu rondel yu guddi kaani yu sew yu guddi moom laa jënd comme ça mu sax tuuti kaani rek waaw léegi ma def ci si pax bi ak tuuti kaani ko bugul kaani bul def kaani fekk ay sipax ak jën bu amee tuuti kaani daf siy baax ma xaar tuuti sipax bi ànd ak tamaate ji fer ma def tuuti ndox rek lu yem lu mën togg sama macaroni rek xaar carotte bi ñor lu yekk ko togg la boo xam ne yàggul waaw léegi tamaate bi dog na mu si def tuuti ndox def
ci noxas bi nga xam ne laaj la, oignon vert ak tuuti poivron. Ma xaar tuuti, karoot bi xaw ñor, ma daal di ci sóor macaroni bi. Waaw, léegi sos bi xaw na fer tuuti, dama ciy bàyyi tuuti ndox. Mu ko defee ma mën ci mu mën a togg macaroni bi. Macaroni bi togg bu yomb la te amul coono. Léegi dama ciy def tuuti ci aromage la, tuuti aromage daal ci def poobar. Def ci tuuti vinaigre rek. Daal di xaar tuuti. Mu xaar ma tey. Waaw, léegi togg nañu macaroni bi ba pare. Macaroni au crevette, sauce tomate. Macha allah, yëpp pare na, neex na, yomb na, simple na. Waaw, léegi xanaa séddale rek moo des, ñu yekk ko daal di ko séddale nag. Waaw, gis commencé. Waaw, léegi kon macaroni au crevette bi pare na, décoré nañ ko ba pare, togg macaroni ba mu ñor, boole ko crevette, sauce tomate. Macha allah, ne ko ñëpp togg, ñu partagé ko, aimé ko. Merci beaucoup, jërëjëf.